Assalamualaikum mbokk internet D-Media TV 2 rawatina ñi nga xamanteni ñom ñoy yëngu ci mbay wa tay ñu ñëwoon fi nak yi diwanu Njanjaay Wolof en face Touba Njanjaay mom ngeen di seen nonu région de Fatick ñëwoon pour won len li nga xamanteni mom la wa all bi di dund waaw gis ngeen li ñuy wax agriculture gaay ñom ñu ngi koy dund fi di bay ceeb mboqu dugub yeneen ak yeneen ku wax mbay ku nekk wax Saalum fi nak ci diwanu Saalum la fi mom Saalum digg Saalum sax Touba Njanjaay buñ ko waxee ben serigne bu mag mi ngi fofu non ay ñom serigne Abdou Hakim ñu ngi woon foofu Touba Njanjaay moy dëkk bi en face bari na ay kilifa yu fi joggé fu nekk di fi ñëw yi moy dëkk waaje ngeen di dégg Passy sopp Xaadim sëriñam fi la dëkk bi en face fi moy Touba Njanjaay mais Touba Njanjaay ak Njanjaay Wolof 2 kilomètres lañuy wax wa légui nak bu ñëwé fi pour won né li nga xamanteni mo xew képp kuy baykat wa xolé li sa xol war na sedd ndaxte suuf boo jëlee machine tey mu def ko nii day dekkalaat suuf bi da koy yeesal ba loo ci weer leneen day naat baykat bu nekk bëgg na chaque année balaa muy ji dara ci toolam jël machine bii ngeen di seet muy tracteur moom mooy def lii mooy labourer gis ngeen suuf bi moo koy labourer di ko tourné waat ba boo ko jiyee tey jii day naat sa xol day sedd trop voilà ñu dem won leen ki nga xamanteni mom mo nekk ci auto bi ki nekk ci auto bi nak mom suñu père la Essa Diop xalé bu ndaw à l'âge de 30 ans mom nak métier mi mom tel na dugg ci mom waye nak dinañ waxtaan ak mom xol ndax métier mi dafa teub rek dugg ci da teub dugg ci métier mi soit avant muy dugg ci métier mi amna fenen fu mu jaar waye gis nañ ne métier mi mo ngi ci dimbalé bopam bu baaxa baax yalla ngi ko ci suturaal ndax nit jom so amul jom do mëna nek fenn mom yalla may na ko jomul liggéey machine bu mu yor nu mëna mel dina am maîtriser nek ci liggéeyam gor lu ci liggéey bobu ba réussir ci ba ñëpp xam ne kii doo katuwaar la voilà moom nag tool bi nag dafa mel ni bay na ko nii ba pare gis nga tool bi door na ko nii ba pare dañu war a ñëw dellu waaye léegi ñu laaj suñu papa ji moom nan lay dundee affaire waa père ñu ngi lay ziar yaa ngi ci jàmm waaw ñu wan leen serveur bi kii mooy Essa Diop waaw Essa Diop nag ngeen ko déggee moom ñu dëkk bi ñuy wax Njanjaay Wolof région de Fatick moom ci agriculture lay yëngu machine yi rek la xam waaw gis ngeen kii nii moom mooy mécanicien bi Mbaye ku baax ñu ngi lay ziar yow yaa yor lépp li nga xamante ni mooy wàllu dépannage oto bi ci jëm ci wàllu mécanique yow yaa assuré loolu daal xam nga rek lépp lu jëm ci wàllu kele daal li ñuy wax weñ affaire yooyu machine bi yow yaa resol mais électricien moom doo ko def kon bu ngeen paane électrique da ngeen di woote daal waaw baax na ku baax ñu ngi lay ziar gën ma ko rek sa waay day daw caméra bi xaaral ma ñëw seet Essa Diop machine baa ngi noonu gis ngeen ko macha allah ñoom jàmbaar lañu si waar bi quoi ber nag moom xam naa amagut jot waa grand ñu ngi lay ziar yaa ngi si jàmm yaram bi tàngagul ah
bëggoon nañ la poser question de laaj la ba xam. waaw bàyyi ma ko wax rek. ah. yaram yi gën a tàng. xaalis bi génnagul. day nee na daal moom amul envie wax daal xam naa ne. la bàyyi ba wàcc daal. soo ko mën a def benn émission. waaw ñu ngi nii di dellu dëkk ba xam naa. ci beneen tool la ñu jëm nii. moom affaire yi moom macha allah loo xam ni set na wax dëgg. daa mel ni sama nijaay ji la ñuy bàyyi. waa toog yow daa mel ni yow yaa war a bay de ah. waaw ñaata hectare ngay bay. benn hectare. ah déggoon naa sànq nga ne machine bi su la bayaloon jaral na la tëdd ci yoon. ah ñu jël loolu bay sa tool jar na tëdd ci yoon bi machine bi jaar sa kaw. ah yow xanaa ceeb ngay bay moom gën a bokk ah jere ah daa mel da ngaa bëgg jere de. yoon boobu moo jëm Sokone directement Sokone Djilor ñoo ngi dugg ci tool bi. ah loolu de mën nañ ko bay léegi. waaw yegg si nañ. c'est ici. fii mooy tool bi ñu war a bay. en face benn projet. àll baa ngi noonu waaw kon gis ngeen tons bi départ noonu. ngeen ko mu ngi noonu di dem machine bi nag moom am na doole car macha allah bay bu baax a baax lay bay. ngeen ko tracé bi la yóbbu premier tracé bi mu yóbbu mi ngi noonu gis ngeen li mu bay nu mu mel ñax bi lépp lay dagg. mu ngi noonu di ñëwaat waa ji ngeen di gis ñu dem nii moom lay bayal Cheikhou Diouf lañ koy wax moom mooy bay foofu fii nag moom gerte lañ ko defoon quoi waaw léegi nag mu koy bayaat xam naa ne ñàkkul mboq la koy def soit mu bëgg ko def leneen mais mënut a nekk gerte daal xam naa ne parce que fii dañoo am habitude fi ñu bay gerte ren beneen nawet bu ñëwee leneen lañ ciy préféré defaat mu mboq wala leneen mais gerte gi duñ ko fi bëgg a def. Troisième tracé da ngay xool sama vidéo bi ah
fii lan la nekkoon daaw. waaye fii gerte laa ko defoon daaw. ah waaw gerte laa ko defoon daaw. ren nag lan nga fi bëgg a def. ren moom incha allah mboq laa ko bëgg a def. mboq nga bëgg a def fii nii. xam nga mboq dafa neex ci cere. dugub ji boo ko booleeg mboq. dafa neex ci cere te xam nga cere moo yor dund doomu aadama. waaw cere dafa baax ci nit. waaw boo koy lekk da ngay wér. waaw da ngay am kattan. waaw. macha allah dafa baax de est-ce que yow da nga ciy xewlu. waaw man damay lekk cere bu baax a baax a baax. dee ko lekk dee ko lekk. waaw te mboq tamit gis nañ ne fii nii waa àll bi fonk nañu mboq trop mboq dafa mel ni moo gën a sakkan dugub bi daal xam naa ne. mboq boo cere ji daal maanaam dugub bi daal boo ko jaxasee mboq. boo ko ceree. yii soxna yi mën nañ ko bu baax. ah macha allah léegi ay séeréer lañ dañu xam cere. waaw kii boo ko defee cere bëccëg. cere mboq nga boole ko dugub def ko cere bëccëg nga boole ko génn. kooku am na solo. am na solo trop. waa ji xam na qualité cere quoi moom mooy baylu fii nii nee na mboq la fi bëgg a def te mboq cere la quoi parce que moom dafa bëgg cere waaw. waaw ba tey dañuy continuer ak moom ak question yi ñu ko bëgg a laaj. waaw. yow bàyyeeguñ la léegi yow dañ lay laaj comme fii ngay bay nii tey jii bëgg ko def mboq. waaw léegi ñu ngi lay laaj ndax yow li war ci tool bi tey instant bi produit yooyu am nga ko engrais wala urée. waaw xam naa ne loolu moom en tout cas fumier daal moom am naa ko. fumier moom am naa ko. yow moom def naa ko. def nga ci fumier. engrais nag yooyu moom après lay doon. mais fumier moom def naa ko. mais tool bi nii fumier nga ko daal fumier mooy li Saalum yi naan tos. waaw tos waaw léegi moom boo ko defee ci tool bi léegi boo si doolee engrais tamit dina gën a baax. mais est-ce que préparé nga loolu yow calculer nga comme ça war ci def engrais ak yooyu noonu. waaw suuraale naa ko daal. waaw suuraale naa ko mais fumier bi daal moom. mooy li nga xam ne moo gën a fës moom loolu moom am naa ko ba def. waaw yàlla baax na kon yal na yàlla yeggali projet yi ñu ngi lay jaajëf. ko door na fii nii hectare la door fii nii waaw bàyyi na ko ba pare nii ñu ngi war a jógee fii dem ci beneen tool quoi. waaw mais door na fii nice gis ngeen mi ngi noonu war a dem ci beneen tool mais su bàyyee ba pare nag moom lii nii la koy tëjee quoi tracé bi ngay gis mooy dernier tracé waaw gis nga ko toujours côté yëpp flanc yi daf fay jaar quoi wër ko cercle ko tëj ko waaw wane ne tool bi fi lay am et puis dara li nga xamante ni moom mooy ñax du des si fekk tool bi waaw kon ñu continuer ci beneen tool daal mais door na fii ba mu naaj toolu Tafa Diouf